salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Sénégal seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr fii ci Makka léegi laa génne nii ci xaram bi julli nii tàkkusaan bay dellu ci sunu hôtel nii ñu baree bari ci ujaaji bi may génne ci hôtel bi ñu ngi may laaj man leen dégg naa ko mooy Sénégal dañ ne ujaaju bari yu jógee ko Makka dañ leen a testé gis ñu yor feebar bii di corona sama première laaj mooy lan mooy corona ma laajaat ko deuxième fois lan mooy corona ma laajaat ko troisième fois lan mooy corona bu dee corona mooy sëqat fatiguement général yaram buy métti tooy li ñuy tuddee tooy bu fekkee loolu mooy corona mësul jug ci ku jugee mag loolu pour muy leer corona kañ lañ ko siiwal Sénégal 2019 2020 ñu ne corona am na Sénégal 2020 la ay machine am yuy testé lu tudd feebaru corona machines yi ay nit a ko defar machines yi ñu programmé ko bépp signe bu feeñ nit ki yaramam di métti muy sëqat yu ni mel kooku dafa yor feebaru corona waaw léegi bu fekkee ku jugee ko mag yaramam di métti muy sëqat dafa yor feebaru corona jarul ñuy wax pourcentage de 20% nañ wax ne 98% ñu jógee ko Màkka ñëpp dañuy corona te su boobaa nag corona moom nañ xam ne moo mag 2020 nañ xam ne ba aj ba tey ujaaj yi mos a ñëw Màkka ñëpp dañoo corona. dama joxe benn exemple maa ngi nii dox dem di julli ji Màkka li nga fiy dox boo ko xaymaa bi nga ñëwee ak bi ngay ñibbi mën nga ne dox nga lu mat 100 kilomètres. ci ñenn ci ujaaj benn exemple laa ci cité bi ñu jógee ko mun na dem Arafa ay biis ñu yóbbu ñu jógee ko Arafa dem Musdalifa ay biis ñu yóbbu mais bu ñu jógee ko Musdalifa di war a sànni ji jamra dañu dellu mun na dañoo dox jógee ko mun na dem sànni ji jamra dañoo dox jógee ko ci jamra yi dem Màkka war a def suñ tawaaful ifaada dañoo dox bi ñu demee ba dellu suñ hôtel bi ñu xaymaa li ñu dox yëpp toll na ci 25 kilomètres man ak yeneen i mag ñu am 60 ans ñenn ñi 70 ans jëlal sa xel nga xalaat mag mu am 50 ans rek waxuma sax 70 ans mu dox 25 kilomètres ci benn 12 heures de temps lu muy jur ci yaramam li muy jur ci yaramam sëqat moo ci gën a néew ak yaram bu tàng ak fatiguement général te du yem foofu ñu bari ci ñi ñëw fii dañuy profité ñëw julli si fii. ju tedd ju sell ji nga xam ne. ku fi julli benn julli téeméeri junniy julli lañ la koy bindal téeméeri junniy julli lañ la koy bindal boo ko fi jullee dañuy profité ñenn ñi nañ dox 1 kilomètre aller 1 kilomètre retour ñenn ñi 2 kilomètres aller 2 kilomètres retour ngir mën a dabu yool bii waaw lii ku ko tegale fii tàngoor wi day yegg 41 degré gën jaa néew léeg-léeg mu dem ba 45 degré nga dox ci tàngoor wi fi mu toll nii fi may doxee génn gis nii maa ngi ci naaj bi mi ngi tànk te waxtu tàkkusaan la nga dox lu mel nii dellu ci sa hôtel boo demee clim bi day sedd guy imagineel dox ci tàngoor léegi dugg ci clim bu sedd guy léegi génnaat ci clim bu sedd guy léegi dox ci tàngoor léegi nan lay manifesté woo ci sa yaram dama ne corona bu fekkee mooy sëqat yaram bu tàng ak fatiguement général wax leen ne 100% ujaaj wala 98% ñëpp dañoo corona mosu fee jóg su boobaa nag ñi def seen test boo wax ne lii mooy corona dégg naa ñu ne dañ wax ne nañ takk seen masque durant nangam respecté ko ngir bañ ko wàll ñeneen déedéet loolu du matuwaay yi de jël leen seen responsabilité yéen ñi ne corona dafa am ci ujaaj yéen a xam luy corona yéen a ko jàng yéen a def test yi ñun am nañ sunuy xel ñi ngi woon Sénégal 2020 xam nañ ngeen matuwaay lañ jëloon da ngeen ñuy quarantaine bu ñu ñibbisee jël leen seen responsabilité ngeen quarantaine ujaaj yëpp ku ñibbi si Màkka yóbbu leen ko hôtel yi ah matuwaay noonu lañ ko doon jëlee ñu ngi woon Sénégal 2020 bi kaawu corona yi amee ñi ñibbi si jógee ko étranger dañ leen di yóbbu ci ay hôtel dëkkal leen fa wala ñu yóbbu leen ci ay kër dëkkal leen fa ñenn ñi nañ fa def lu mat fukki fan ak juróom wala lu ko ëpp ñenn ñi ba 1 mois ñu soog di leen delloo ci seen i kër waaw boo bañee feebar wàll ñeneen noonu nga koy jëlee mais doone ujaaj bi takkal masque ngir bañ a wàll ñeneen ñi matuwaay yooyu doyut corona ngeen wax jël leen seen responsabilité bu dee corona bi amoon 2020 moom ngeen wax ne moo feeñ du takk masque yii mooy tax ñeneen ñi bañ ko wàll ñi jógee ko màkk
waaye ñun màkk moom xam nañ ko 2015 ba léegi maa ngi ñëw màkk man ak samay morom ak ñu bari tey xaram bi ñu jóge ñii ngeen gis nii ñu julli bay ñibbi ci seen i oto ci bari ci ñoom sëqët la ñuy nekkee ci biir jumaa ji ba jumaa ji day riir foo toll di dégg sëqët waaw takk leen masque xool leen ñii di ñibbi ñan ngeen ci gis ñu takk masque xool leen fii la corona bi jógee waa xanaa waa Màkka dañoo xamul corona aha kay akañ koo xam ba jël ci ay matuwaay yu sévère ba tax na ajuñ benn at moo xam ne tere nañu aj kenn ñëwul aj si deuxième année bi ñu wàññi limite bi âge yi képp ko am nangami âge doo dem aj si waa ñooñu danañ am seen réew kaa yu toll noonu nga xam ne ñi jógee Sénégal 20% nangam pour cent dañu am corona ñu bàyyi nit ñi nii ñuy dox nii sans masque takkuñu masque di ko wàll ñeneen ñi nañ jëfandikoo xel yi waaye tamit ñi siiwal corona bi jël leen seen responsabilité loolu laa ciy waxagum waxu dalal xelu mbokki ujaaj yi dalal xelu tamit ujaaj yi ne leen ku ngeen gis mu jugee màkk di sëqët mosu fee jug ku ngeen gis mu jugee màkk yaram yu métti mu yor fatiguement général xam naa ñoo xam ne mën nañ jugee màkk 3 mois seen sëqët du arrêté 3 mois laa wax waxuma 1 waxuma 2 3 mois seen sëqët du arrêté ngir lan coono yi nga xam ne nii moom la ñu jànkonteel jëlee ko fii ci màkk mais après day dañ waaw léegi sëqët yaram mu tàng yooyu ñu waxoon ne mooy signe corona bu dee loolu mooy signe corona mais corona mosul jug màkk du 2020 tamit la tàmbali mais mosul jóg ci màkk gi képp ku fi jugee di ujaaj di góor ak jigéen di nga fi jëlee yaram buy métti lool sëqët su métti lool ba mu jural la infection ci sa poumon yi lu ci nekk ujaaj yi dañ ko doon dund bu ñemee traité ko ñu ñibbi lu dul ñu tuddee ko turu corona yéen a ñu ko jël méttilal nu ko jaay ko restez chez vous l'heure est danger nangam vaccin yi fii test yi fii mais noonu ñu tiitalee nit ñi ci corona bu fekkee ne loolu lañ bëgg a jëlaat indi ko jël leen seeni responsabilité yéen ñi wax ne corona moo dal ujaaj yi mais ujaaj yi dalal leen seen xel mbokki ujaaj yi dalal leen seen xel bu leen daw seen benn mbokk bu jógee ko màkk ngir day sëqat wala yaram bi dafa tàng mosu fee jóg loolu man maa ko wax maa ko dundati ko dund ak ñu ko dundati ko loolu mosu fee jóg loolu laa ne woon rek naa ko wax léegi laa génn nii ci hôtel bi dem julli ji suñu hôtel nii Nuuru Salah fii lañu dal xaram baa ngi nii mi ngi nii ñi gis ngeen nit ñi xaaral ma dox ba fële ma woon leen fu sori ñun diggante bii ñu dox ak biir xaram bi boo duggee ba ci biir ak bii rek tuutee ko manqué 1 kilomètre boo duggee ba ci biir ba fi kaa bëgg a nekk tuutee ko manqué 1 kilomètre imagine lii ngeen di seen kanam yëpp ay hôtel yëpp am na ñoo xam ne foofu la ñuy doxee ñaar ñett te xoolal ay âge yi ngay gis ay mag xool leen ay mag ci góor ak ki jigéen ay mag ñoom ñooy dox ak seeni tànk dem di julli ji mais ku miinul lii fa nga dëkk miinoo dox da nga miin toog ñu lay defal lépp tey nga ñëw fii di dox di yanu ay bagage ay mag ñu fi yanu ay 23 kilos ci seeni valise di yéegal ci ay escalier ak a wàccee di dugal ci ay oto yu bus ndax ku nekk sa bopp nga tal fii ci màkk mais kooku buñ ñibbee lu ne mën na ko dal loo xam ne nag ñoo xam tur wuñ koy utal waaye buñ ko utalee corona bi nu xamoon rek lii wax ji mooy ñi ko utal jël leen seen responsabilité waaye ujaaj ji dalal leen seen xel ku ci sa yaram di métti kuy sëqat boo demee fajul dallul noppalul yàlla dana la delluwaat ci sa sago nga wér ak jàmm waaw loolu moom dañ koy wax ak bépp responsabilité nag lañ koy waxee su ko defee ñi ngi yemale foofu noonu le kàddu yi incha allah ñi ngi topp news yi nga xam ne nii moom moo ci topp vidéo la woon rek pour wax leen ne li ñuy dégg ñu ngi koy dégg ñi ñu laaj tamit ñu ngi ñuy laaj mais lii lañ leen di tontu te ku ci am mbokk mu nekk fii ci Màkka na jot ci vidéo bi te yow tamit jottali ko say mbokk yëpp ñu dalal seeni xel xamal leen ne Màkka coonoy keese la coonoy keese moom mooy Màkka sa nelaw du doy doo noppalu di dox ba bëgg a tabaarakallaahu lépp rek ci yi nga xam ne moom la ujaaj ji dund ci Màkka la loolu nag ku ko dund dana manifesté wu ci sa yaram ala kulli xaali mi ngi noonu moom daal bu ñëwee na ngeen ñu quarantaine rek bu la njéemale ci ay masque ak test rek de na ngeen ñu quarantaine da ciy baax sax nag ndax ñu mën a dem tëdd ci hôtel yi noppalu dallu bu ngeen ñu mënta quarantaine nag bàyyi leen ñoog suñu bopp rek ñu xool nu ñuy tojee suñu bopp jabar ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen balu xàq salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.